bokk na ci gën a metti nag ndeysaan bañ wàlliyu ñun nag bu ñu waxee wàlliyu xel yi dana dem ci kër gu ne te wàlliyu moom dëkkut fenn mooy ki baax rek ki nga xam ne yàlla lay déglu daal li yàlla santaane mënoo fexe ba mu bàyyi ko lu mu mën dana def pour def ko li yàlla tereet mënoo fexe ba mu def ko fexe mu ne dana ko def pour du def li yàlla tere kooku mooy wàlli yàlla lay déglu moom la faale wut keneen kooku mooy wàlli dafa ñuul ak dafa weex ak yooyu yëpp kontut nu mel baax na fu mu mën di dëkkit baax na daa njool ak daa gàtt daa rafet ak daa ñaaw yooyu kontut moom daal yàlla lay déglu lu yàlla santaane mu def lu yàlla tere mu bàyyi kooku mooy wàlli kooku nag boo amee moom affaire bañ ko jàppal ne yàlla nga bañ jàppal ne yàlla nga amal affaire yàlla nag loo yëkkati jëm ci moom na fekk muy lu rafet rek bu dee lu ñaawit ci sa kaw lay sotti ko war rek moo tax borom bi ne woon man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb ku noonu ak sama wàlliyu déclaré naa la guerre yàlla na kum déclaré guerre gisuma la mbaaw dellu gannaaw daal moo lay jig waaye boo ñéegee wala nga rëy wala nga am ñoo xam ne ñoo lay conseillé te liñ lay digal dara baaxu ci musiba la nar a dikkal rek te képp koo xam ne ci sa ron la ne maanaam yaa ko yilif war naa wax lu man ndax musiba moomu bu dikkee moom du ci mucc képp ku naan sama yoon nekku ci man naa am jàmm rek jàmm jooju nga yaakaar a am boo bëggee mu ñëw taxawal ci sa kilifa gi am jàmm sa kilifa gi bu amul jàmm mënoo am jàmm sa kilifa gi nag pour mu am jàmm nekk na ci loo xam ne xam nga ne du dëgg bul ko rus a wax bul ko ragal a wax léeg-léeg nit dana rus a wax fekk dañ ko dafa lekk ak neexal ku log moom loggal boo lekk ak neexal te leer na la neexal gi biñ la koy jox daa am intérêt ñu doon sàmm maanaam kii dafa amoon lu mu bëggoon a def rek tax mu bëgg a tëj sa gémmiñ nga nangu ko saa yee jeex na boo bëggatee wax mu ne la maag yooyam juboo loolu nag kenn wuru ko nangul génn kilifa ku la bëgg a jox dara du mu ne la bul jël de waaye xoolal ba xam liñ lay jox lu tax ñu di la ko jox moo xam koo doon nag ndax ak daraja boo mën di am boo xasee di lekk ak neexal te tegiwul ci dëgg sa daraja boobu day sippiku ñëpp dañ lay ñeme yab la loolu nag dana waral ñu war a wax duutu ñeme wax waxuma kenn nag damay bàyyiloo xel rek te xam ne day am te loolu ba xasee am musiba la ndax war a wax te mënoo wax musiba rawu ko nit it dana ñàkk a wax ndax jàpp na ne bu waxee ñu mere ko te buñ ko meree poste bi ñu ko joxoon pal gi ñu ko joxoon danañ ko nangu nga ne ah naa ne pat rek ndax duñ ma mere loolu musiba rawu ko ndax poste bi ñu la jox kilifa gi bu amul jàmm danga koy ñàkk rek kon nag boo bëggee fal gi yàgg kilifa gi dimbale ko pour mu am jàmm moo tax dimbale sa kilifa daal mi ngi tàmbalee ci di ko wax dëgg mën naa rafet nag ndax wax dëgg mën naa ñàkk a ñaaw nit ki mën nga ko wax dëgg tudd la mere waxal lu rafet rek te yàlla tax bu ko déggu tey boo léegi mën na koo dégg waaye jey genn gi ak ñi la wër te duñ la wax dëgg loolu musiba mu mag la daal nañ ci yàlla musal képp koo xam ne ku baax la nag nañ ko moytu di mere nañ ko moytoo bañ koo xam ne defu la dara te it dëgg dong lay wax ci dëgg dong la ne bëgg jàmm dong moo tax muy wax bëgg lu doxal ab dëkk bëgg lu doxal am réew bëgg lu doxal kër looloo ko tax di wax képp ku ko mere jàppal ne yàlla nga mere
yàlla na ko mere bëggoo jàmm te bëgg ay ba pare am jàmm munta ne yàlla nañu yàlla musal sàmmal ñu sinam réew sàmm bépp réewum jullit wala taala